bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant sunu boroom sunu kem kàttan bokk yi sunu boroom subhanahu wa taala moom mi santaane koor moo wax ci alquran ne nun nit ñi ak mbooleem ñii ñëw ci kaw suuf ni nun rawatina ñun nit ñi ku ci wàcc ci kaw suuf du xam dara du man dara du dégg du gis day doxub diir tàmbali boo ko fottosoo mu xool la tàmbali booy dawal say loxo ci kaw ay gëtam muy xool di topp loxo bi foofa kenn roxo fa sunu borom wéttili ko wu fa kenn ñaanu fa kenn dimbal nee na loolu daf koo defoon ngir buñ demee ba tàmbalee jëfandikoo yooyee ñu mën koo sant ko war wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an wa jaala lakum alsam'a wal absaara wal afidata laallakum tashkuruun bokk yi bu ñu doon seet tey jii ñaata la aw nit di jël alal ju bari di ko def ci seeni nopp ndax mën a dégg te moom yàlla da ko may ñu bare ñoo xam ne fayuñ ko ci dara te saa bu tàggoo ak loolee muy dégloo dootul dégg dara léeg-léeg day ëpp ba dégg ga di ko tànqal yàlla nag yi mu defal nit du ma sa sonn du ko tànqal ci dara lu ci nekk da koy segg jox ko ca lam soxla mu xàmmee ca kàddu yu nit ñi xàmmee ca seen reej ak xàmmee ca jooyi gone ya am na si ñooñu sax seeni fas dañu leen di xàmmee ba buñ jéggee seen ngexalu fas xàmmee ko ngexali fas yi ci des waaye ñaata la nit di jël ci alal di ko def ci lu muy xoole ba mën a xool ba bu tekkee la muy xoole dootu gis yàlla da koy maye ngir lan ngir ñu jaamoo ko yàlla jaamoo ko nga xam ne la muy xool sori naag jege na la yamale bokk yi nag kooku moo santaane koor lu mu néew sant ko war na ma sant ko nag la ci jiitu mooy dox jëm ci ay ndigalam di ndokkeel jullit yépp ci fukki fan yu jëkk yi jàll ci weer wi bokk yi fukki fan yooyu jàll ren duutu ñëwaat lu ca rawoon waaye jeex na mën na ko fekke wa déwén waaye geneen koor lay doonaat waaye fukki fan yi moom weesu na waaye rik li ci des ku wéradi woon ba tax uma gutoon na ku amoon ngànt te ngànt la tegg ku rik na ndax yàlla rek moo xam ku koy àggale te la weesu la te kat kooku ma doon jéem a misaal di wane loo xam ne ku ne mën na caa teg loxoom suñ diggante ak moom nee na bis dana wéet ak kenn ku ne ci ñun ba nga defee ni yow dong yoway nit wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardaa kenn mënu ko teggi lii am ci jéggikaay réew yi nga xam ne par kenn la waa ji di xool bu jàllee mu dem ca ka ca topp misaal mu leer la yal na nu yàlla dimbali ba bu ñuy wéet ak moom ñu am tontu bokk yi weeru koor wi bari na ay ngëneel lool yu ko wutaleeg weer yi ci des buñ ko sañoon a wax sax ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne li koor am moom dong moo ko am koor tënk nañ ko ci yetti fukk yoo xam ne am ci njégalu yàlla day yomb lool
fukk yoo xam ne am ca yërmande suñu borom day yomb lool fukk yoo xam ne am ca ak njot ci sawara dafa yomb lool mooy mucc ci sawara yàlla na ko yàlla defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku woor weeru koor ba mu jeex kem kattanam la mu war a moytu lépp mu moytu ko te yàlla tax yàlla toppatu ko dara man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min danbi waaye alquranul karim mii itam am wàcc waaye bu am doole ci weeru koor ndax ci la ko yàlla wàcce yàllaa ko wax ci alquran chahru ramadan allazi unzila fihi alquran moo tax bu ma san dellu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jibril day jóge fa muy jóge ñëw ñoom ñaar ñuy jamoo alquran jamoo boo ko déggee mooy bu kii waxee aaya bi kii wax aaya ba loolu weeru ko rek moo ko am ci weer yi waaye nag alquran moomu ak weeru koor wii bu ëllëgee yàlla da leen di yabal def leen jëmm ci biir jaamam ñi kenn ku nekk di tànn ay gaayam koor gi day ñëw ne yàlla ñii tin ma ci ramm boo ko déggee mooy tinu rek mu ngi mel ne kuñ teg loxo nga dem wax bañ bàyyi ko mooy ramm weeru koor day ñëw ne yàlla maa ngi lay ñaan nga tin ma ci jëmm ji ndax maa doxoon digganteem ak lekk ak naan ci bëccëgu weeru koor wi ak bànneex yi ko dagan yépp rik yàlla tin ma ci yàlla ne ko acca kon ànd la moom dem waaye alxuraan dana day ñëw it bu taxawaay ba yàggee di wax day ñëw wallu si ko ne yàlla kii day maa ngi la ñaan nga tin ma ci sama wàllu bopp laay waxe nag maa ngi la ñaan nga tin ma ci ndax maa ko daa tee nelaw guddi weeru koor rakka bu mu sëlmal rakka yu mu sëlmal jógaat taxaw ba nelaw dikk wala mu sonn bàyyi dikk yàlla tin ma ci yàlla ne kon ànd leen ak moom te dem yàlla nañu ci yàlla boole waaye weeru koor dong moo am joxe ca aw ñam am ca lu toll ne ka nga ko jox da nga ca amub yool boo xam ne du yàq ci yoolam ba dara su la fekkee nga woor ni moom soo waree jox nit mu dog da nga am yool bu toll ne kooram googee te du yàq ca kooram nga dara moom loolu yomb na xam mi ngi mel ne yi ñuy partagé gis dara partagé ko te muy lu baax ña cay jot luñ bari bari yàqu dara ca jot ya nga ci jotoon du yàq dara ci jëmmi nit ki nga xam ne moom la ñuy partagé ay waxam wala ay jëfam yu baax man fattara saiman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu la yanqusu min ajri saimi shay'un waaye ci weeru koor it barke day wàcc jege suuf lool laal rek mën caa dajeeg barke nag ni ko suñ bu mag bi leerale woon mooy daf ne fu mu fekk lu tuuti daf koy yokk fu mu fekk lu bari dara saxu fi waaye mën na ko faa téye lu yàgg moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon léeg-léeg nga dégg ku ne du ma xadd wax na xay ndax yonent bi moo ne woon tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka fexe leen bay xadd lu mu néew doonte benn doomu fan la ma nga yéene ci xadd tudde ko su boobaa dana barkeel mooy yàlla xam nu mu koy natte waaye ci suñu takk nun nit xadd bu baax a baax dana dimbal nit ci ba ci weeru koor waaye it tëdd ba guddi nit ñi ne cell mu ne fojjatit doonte ñaari rakaa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko man te di ko def nam ko mane te yàlla rek tax moom itam bakkaaram yi moo koor gi ñooy ànd dem man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi waaye ñi ko man itam mën a umra ji it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na umra ci weeru koor moo aj goo àndoon ak moom ñoo yam kenn moom itam rawee na ko weer yëpp doonte weeri umra yi bari nañ moo ne xet goo xam ne gi ku mu mës a gand nga du mooy it bu ko weeru koor bi ñëwee daf koy wàll jikkoom ji koor daf koy wàll jikko barkeel ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xet gi génn ci gémmiñu koor
ba ñenn ñi dañuy dummóoyu moo dàqal yàlla fuuf xetum misk kon boog koor léppam yàlla takk na ko teg ne dara du ca neen waaye nag ba ci gën a yéeme mooy koor dong la nit di def di ko jaamoo yàlla moo mas a am ci lu ñuy def di ko jaamoo yàlla nit ñi daanañ jaamu ndox waaye taxul ñu daa ko wooral daanañ jaamu sawara taxul ñu daa ko wooral daanañ jaamu ay bant taxul ñu daa ko wooral ndax koor dafa yàlla fi mu toll nii koo niwut dama woor mën na ko bañ a xam kooku wuxu rek mën na ko bañ a xam kon boog indil na ko moom koor lu keneen amul ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàllaa ko wax ci alquran benn bu waay def yàlla dana ko ci tegal juróom-ñeent jëm kaw tegga tuddewu ko ak paj ndax juróom-ñeent du fay benn waaye la dana ko fulal loolu mooy dénk na ko koo xam ne du yàqoo ci ay yoxoom fa lay sakkane ne jëfi jaam ñépp yàlla benn dana ko ful ba muy fukk di ko ful ba muy juróom-ñaari téeméer yoon waaye nag nee na yàlla nee na ba mu des koor moom ak payam yàlla dong moo ko yor wutalu ko lu muy toll lu waay di def rek mën na caa xame lu mu ca mën a amee bu fekkee sellal na ko te yàlla tax teg ko ci ni ko yonent bi jàngalee mooy lu ci nekk sart ya war a daje yépp mu fexe ba matal ko la ca def mu bàyyi ko yàlla su boobaa ak payam benn juróom-ñeent la waaye nee na yàlla nag daf ne ba mu des koor fa innahu lii wa ana ajzi bi waroom xam-xam ñu ne buri woon lenn it li yàlla ne maa ko moom rek jox na ko daraja jëm joxut kenn ndax moom lépp waaye lam kesaan ne maa ko moom bu dee ci ñun doomu aadama yi nit ki lam ne maa ko moom du ko bàyyi di ko yàq du ko sàggane lu muy fonk lay doon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla ne ba mu des koor moom moo ko moom ni mu moomee lépp te moo koy fayal boppam te yàlla ku fayal boppam ni mu toll da nga bari le koor moomu nag ca baawoon daan nañ wax diw ñoom dañoo dem barab sàngam ngir dàqi koor ñëw na ba noppi lu ñëw ba noppi la ñuy dàq fexe ba tàggoog moom rek waaye léegi nii nag suñu jamono dafa am yoo xam ne ñoom dàquñu koor waaye dañuy sàcc koor gi yóbbu ko te doo ko yëg yi ñu seetaan ci télévision yi bokk na ca bu jeex ñu indi beneen te lépp di ñaawal yàlla rek am na ca boo xam ne fu waay jëm ma nga ko fa yor ñaare muy téléphone yi ñuy ŋàbb moom itam lu jeex mu diggaat la leneen ndax bala moo jeex mu bindal la ne lii moo ci topp waaye it am na ñuy dem ca jaba yàgg fa lool doon ta jaba mënu sa fa ñàkk dem digle wuñ ko wenn waxtu waaye rawati nag bu dee koor ku fa am yitte ba mënut a ñàkk su demee na dox la mi tax wàññi ko waat te bañ a toog ci grand place ndax dana fa dégg lu mu wut a dégg ci ay noppam ndax nopp daa war a woor mën na faa gis lu mu wut a gis ndax gët daa war a woor mën na caa dugalit ay kàddu ndax am na ñoo xam ne mënuñu muñ ay wax ku wax daan la tontu ndaw nar a bari wax waaye foog guddi gi yëpp fas yéene guddi koor doo ko nelaw it ndax lan junj nañ ko ba tàyyi fàttali nañ ko ba tàyyi jataay bu tas rek mu dem ci beneen jataay bu tas mu dem ci meneen bañ ne fukki minute moo des ci jàpp mu daal di gaawantu mos la muy mos bu dee jàmbar dëgg mu nekk ba julli fajar julli suba daal di fatu ba kañ ba takkusaan jug mu jóg boole tisbaar ak takkusaan doon tisbaar weesoogut mën naa am weesoogut waaye léeg-léeg moxtaar ma raw ko te lu lekk nag la ci gën moo ci gën su jógee balaa kóoj yi bay seet fu muy dem ñu ne dog jot na kooku bokk yi ana kooram nga ana lu mu jàng ci alquran ana lu mu def salawaatu ala nabi kon lu mat a baal xel la am na yoo xam ne day sàcc koor moom dàqut koor waaye daf koy sàcc nga defee ne ma nga fa te fekk nekku fa waaye it jataay yi nga xam ne dañ naan diw waxtaanam mi nim neexe waxtaan su neexee rek am na leen lu ci dugg waxtaan woo xam ne yàlla tax ñu woote ko waxtaan wi ak a raglu la ñu war a wax am na mag mu
sëñ bu mag bi yar daa ñëw ci gaarub xombal di nekk saxaar ji dégg kuy wax ci sëriñ bi lu ne mu wax mu ne ki muy wax naan nee na kum ñu ne ko moom de lay wax moom boo ko masaan ne moom la mu xam ko mu ne ah kon de bokkut ak kama xamoon kooko de ay waxam bu la ko xëyee wax doo tal dara ci bëccëg bi bu la ko waxee ci ngoon nag moom waxuma la nelaw waaye reer mii tax muy yóbbu nit ki sax doo ko tal yow te buy wax dañ naan kot muy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma saan di wax nee nañ saxaaba ya picc mën naa dal ci seen kaw bopp yi ba naaw te duñ ko yëg ndax teew te bu ñuy jóg rek parce que yéen a jëfe ji waaye waxtaan wi neex na boo ko déggee rek yow bay boo nga jóg dem xam ne njariñ nekku fa bari na nag ci koor gi lool jotaay yoo xam ne sax ci koor nit ña nekk fa di ree bu jeex mu indi beneen ba waxtu wa jeex te yàlla ne la ci alxuraan dee leen reelu néew nit ba mu ñor xom ngeen ree ko yem ca te ëppal seeni jooy ndax lan ree daa ak seegut te ci ginnaaw jooy yu balaa ree ak da nga gis ñu bari ñuy jooy kon boog fal yadxaku qalilan wal yabku kasira kon boog nañ gën a takkaat ndigg yi te jublu suñu borom ndax moo wax ci alquran ne su fekkoonte ne lu waaye def mu daal la koy wan fii léegi kon yëf yi jeex na bu yàgg waaye nag xam na ni mënuñu ko raw ku nangu ku neex bañ waaye kenn du ko raw wa rabbuka alghafuru dhu rahma law yuaxiduhum bima kasabu la ajjala lahum alazaba bal lahum mawidun la yajidu min dunihi mawila des na tuuti ñun ñëpp ñu teew fi kanamam te sàcc boo xam ne du raw nag jërut yàq ay nelaw yàkkamtewul dara wala taxsabanna allaha gaafilan amma yaamalu zalimun innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absar muhtiina muqnihi ruusihim aayat yi ca topp ca buñ koy dégg day metti lool waaye ku ne bu jàppee ne moom moo tax muy wax rek mu fas yéene fëx dem ci ndigalu suñu borom yi sante ko yàlla mën na ko ca musal waaye lu ñu wax mu ne du ñun du man xanaa diw ñoo ma ku ne joxañ keneen bu yàggee joxañ bi dellusiwaat ci moom koorangu noonu sëñ bu mag bi day bu ko daal masaa jub luñ ko wax mu ne teluñu ko ndax gan gi ñëw gan googu nag bu masaan ñëw lu ko waay wax lu nit di faj bu dee lu mu denc la fa saasat baat ak tontu lay doon bu dee lu ñu ñaan yàlla dana la ca ñaan yàlla te dana la ko yéene kon boog yàlla nañu yàlla dimbale ba nañ ko àggale ci ak wér akuk tal te fexe ba la ñu rawoon ci fukki fan yëpp dem na te du ñëwaat te dem na ci suñu duñ tëdd dellusiwaat mukk ñu fexe ba mu bañ a raw ci ñaari xaaj yi ci des yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina